86 nee na ci 86 1986 ɗum ko duuɓi capanɗe nayi hikka loolu ñeen fukki at la ci ren hirande l'islam o nee na am fiiraange bu rëy ci xolam ñel l'islam bi e jingande l'islam bi ak sotle l'islam bi e yiide no juuɓe ɓe mbayi hande ni gis tamit no julit ñi mel tey ci jamono ji e no yimɓe ɓe jogitori l'islam o ni ak nit ñi tamit no ñu téyee l'islam bi ɗaam kiram nee na boobu fiiraange jolni e ɓernde makko dali tabbal ci xolam yo yiilo e hadaraaji allah hee no wor ci hadara yàlla yi ɗum woni moƴƴuɓe allah ɓe ñooñu moy ñu baax nit ñu baax nitu yàlla yu baax yi kala e maɓɓe mo jiiɗa nee na képp koo gis ci ñoom andu ko hadara allah woni ɗoon na nga xam ne hadara yàlla moo fa nekk o yaha e on nokku mu dem ci bërëb boobu o holla ɗoon allah haaju o mu won foofu yàlla aajo bi o miiji mbuur xelam daali dem ci mbuur o tawi on koye ɗin hadaraaji jeya mu fekk nag ne foofu ci mbuur ci yooyu hadara la bokk kono ene ɓadiimo waaye hadara boobu jege na ko lool o miiji madina gunaas mu daali xalaati tamit madina gunaas on ne kadi koye ɗin hadaraaji jeya nena ki fa nekk koko tamit ci yooyu hadara la bokk kono noon ene ɗeɓi woɗɗude seeɗa waaye nag xaw naa xëcc nag xaw naa sori tuuti tawda kadi koye lewru koor ka komta tamit ci weeru koor la ko bëgg amal ko ñalooma gooto tan kadi te benn bis la o miiji noon hadara seydil haaji malik radiallahu taala anhu mu daali xalaat nag hadara seydil haaji malik radiallahu taala anhu tawi noon kisa ko on woni ceerno maɓɓe kamɓe fof mu fekk nag ne seydil haaji malik mi mooy seen sëriñ ñoom ñépp o tawi noon yo addu ɗo haaju o mu fekk nag ne nag aajo bi nag fii la koy indi soo addi ɗum ɗo su fekkente ne indi na aajo bi fii ci hadara seydil haaji malik bi o yettima hadara mbuur yeggana ci hadaray mbuur o yettima hadara madina yeggana itam ci hadara madina gunaas o yettima hadaraaji dendangal khulafawu en ɓe fof nena yeggana ci mboolem hadaray mboolem khulafawu yépp o wi sabu kamɓe fof mawo tawɓe ɗo seydil haaji malik ɗo nena ndax ñoom ñépp dina leen fekk fii ci seydil haaji malik so yettima ɗo noon su fekkente ne ñëw na ba yegg fii o ƴeewa huunde e ƴiiƴam seydil haaji malik radiallahu taala anhu mu seet lenn ci deretu seydil haaji malik ak dogitam radiallahu taala anhu o ardina on mu jiital kooku faade seydil haaji malik mu jiital ko jëm ci seydil haaji malik mbele kosam ɗam o ndaatata ɗam ndax ngir tamit meew mi nga xam ne walla soow mi nga xam ne mu ngi koy sàkku ci seydil haaji malik ɗin endi tottira ɗum ndax yooyu wen mun koo génne o heɓa kosam ɗam mo muna jot ci soow mi ko noon o waɗiran noon la daan defee moom ceerno radiallahu taala anhu o wi sabu so tawi aɗa yiɗi heɓde kosam nagge nena su fekkente ne bëgg nga rat soowu nag a ɓallinat ñalel ngel nena da ngay jël sellu bi nga jegeel ko yaaji o waddi ɗum ɗo e cheikh alhaji abdoul aziz ad-dabbagh radiallahu taala anhu nena defna loolu defandono ko fii ak cheikh alhaji abdoul aziz radiallahu taala anhu ay yooni yoon o noon wiimo min mi heƴaani hakkunde ma e mamma seydil haaji malik radiallahu taala anhu lan la ko baayam boobu waxoon cheikh alhaji abdoul aziz ad-dabbagh radiallahu taala anhu ci booba mu ne ko man xejuma sa digganteeg sa maam a ngi nii yaa ngi nii o wi min kay miɗa caggal ma way man maa ngi bootu sa ginnaaw maa ngi topp sa ginnaaw kala ko maam ma hottirma nee na lépp loo xam ne sa maam berndel nan la ko min ne mi heɓe hen geɗal am min nafta man tam ma mën cee am sama wàll o wi o haaliri ɗum noon ko yankinaare konko cheikh alhaji abdoul aziz ad-dabbagh radiallahu taala nee na cheikh alhaji abdoul aziz soo gisee mu génnee kaddu yi nee na tawaadu an la ko waxee da ko waxee rek ngir suufeel boppam o wi nde wonnoo gite ɓernde ma so tawi njii jalalallahi ndax nee na say bëti xol su fekkente ne gis nañu jalalallahi maanaam màggaay yàlla
ahaa ci yiide manguma hankadi nee na foofu doo fa gis sa màgg radiyallahu taala anhum jami'an on hadara noon nee na boobu hadara e ɗeen yimɓe allah ak nitu yàlla yooyu eɓe ɗo haa hannde nee na ñu ngi fii ba tey khalifa o nee na khalifa bi seydi aboubacar ibnu cheikhna mouhamadul mansour mo ngannduɗaa kañum woni khalifa hannde ki nga xam ne moom mooy khalifa tey al usratul malikiya dendaangal ndeena mboolem moƴƴereeji ɗi yiwyi allah ene waɗi ɗum e ñaamu makko yalla mun ko teg ci loxom ndeyjoor hay so tawaaka ɗo de même su fe donte na sax tew fi kono noon eɗen tawni jaati makko ki neena ñu ngi teewlu jëmmam ji eɗen jokkoromo e seydil haji malik radiallahu taala anhu ñu ngi koy jokkoo ci seydil haji malik radiallahu taala anhu kanko e denndaangal miñiraaɓe makko fof moom ak mboolem rakkami yépp khalifa o kanko khalifa o moom khalifa bi e denndaangal miñiraaɓe makko ak mboolem rakkam yi yépp e denndaangal ɓiɓɓe maɓɓe ak seeni mboolem doom e taaniraaɓe ak set yi kala ko iwee seydil haji malik lépp lu bàyyi ko ci seydil haji malik en mbaɗi ɗum ɗo jeece men ɗo nena teg nañ lépp ci suñu kanam fii en jokkorimaɓe kamɓe fof faade seydil haji malik ñu ngi leen di jokkoo ñoom ñëpp jëm ci seydil haji malik radiallahu taala anhu o wi sabu eɗen ɗomɗi ceerno nena ndax ñun dañoo mar eɗen keyɗi te dañoo xiif o wi kosam noon nan ɗo haa heewi nena soow nag mu ngi fii ba bari ñëpp xej nañ ci ñëpp mën nañ cee naan sa yari hen nena sooce naane a haarat dinga suur këll rutina kadi a ɗomɗi tat te dellu si rax ci dolli tamit dinga mandi aha ceerno wi allah addi en ceerno neena nañu xam ne yàlla indi nañu en gaddi haaju ceerno moo wowno addude ɗo o nena indi nañu nag aajo ceerno bu mu baaxoo woon di indi fii at bu ne kadi en gardi e makko te tamit ànd nañ ak ceerno ñëwandok moom kanko e seeram ɓe makko moom ak mboolem sériñam yépp kamɓe fof ɓe ngari nee na ñoom ñëpp ñëw nañu eɓe gondi ɗo e men ñu ngi fii ànd ak ñun ceerno wi jooni noon ceerno nee na léegi so tawi oɗon ɗo so fekkente ne yena ngi fii ngare mballe min no min keɓiri kosam ɗam yen nag njaboot ji la ceerno di waxal dogiti Seydi Hadji Malick ak dere tamit nee na su fekkente ne yéen a ngi fii di dégg ay kaddom na ngeen ñëw na ngeen dimbale ñu nu ñu munee jot ci soow mi bismillah man nee na bismillah